nag saboté alquran day génn ci islam loolu dañ ko xam lañ ko xam saboté alquran doyadal ko seen waxu kenn ku dul yàlla ci mane ko ci waxu yàlla loolu day génn ci islam yaay da ngay nekk yéefar boo xam ni mbokkum Abu Jahl ak Abu Lahab fu ñu dugg fa ngay dugg yomal xeex bu dee tuuboo ba ngay dee loolu dañ ko wax nit ñi parce que boo waxee nit ñi ni leen nappee mooy da ngeen soxor safara nangam nangam moomu leen safara nangam nangam moomu ñu safara mais yàlla mi moom safara moo wax loolu yàlla mi moom safara moo ni laa ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum in na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhibu ta'ifatan innahum kanu mujrimin yàlla nee na yéen ñi fawee alquran weddi ngeen yàlla gannaaw ba ngeen ko gëmee sourate Tawba suñu wax waaw wax ju leer nañ la mu ni weddi ngeen yàlla gannaaw ba ngeen ko gëmee waaw suñu jégalee ab pàcc ci yéen am na beneen pàcc boo xam ne du leen jégal ndax ay saay-saay waaw kon yàlla moomu àjjana moomu safara yàlla nee na ñuy safara la jëm suñ tuubu te loolu topp ba def bakkan la ba pare rëy ndax yéen di sam nee na al kibru batarul xaq wa xamtu naas rëy mooy bañ dëgg ak xeeb nit ñi jullit warul bañ dëgg nan la wax rek sa bànneexu bakkan lu wuteeg sa bànneexu bakkan ku la ko wax nga ni ko moomoo safara nangam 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 da ngay métti diina ñu méttiwul diina ñu méttiwul waaye ay jaamu yàlla lañ yàlla ay jaamam lañu dañoo indi ci kaw suuf pour ñu jaamu ko indi wuñu fi pour ñu bànneexu def lu ñu neex sinon loolu du yónni ay yonent du wàcce ay téere déedéet waaw nit toog fii si dëkk bi Baqara ba naas si sama dalu sëriñ moo ko gën waaw ñettee waxantu tuuti ci suuf waaw lii de moom nangam kii moom te tàmbalewul foofu wax na kuy julli di woor di aji màkk soo deewee safara nga jëm waaw donte moom sax pas-pasam gëmul safara moom gëmuñu safara ñoom seen pas-pas ay dañu xamuñu leen dégg nga ku wax yàlla ñooñu dañu gëm wax na tur wujud wax na wujud nag ñu bari gëm nañ ko ñii dañ koy nëbb ñii dañ koy feeñal ñii dañ koy nëbb ñii dañ koy feeñal mais moom da koy feeñal moom te kuréel ga mu bokk kuréel googu mu bokk ñoom dañ koy feeñal ñoom ñenn ñi dañuy laq-laqal di bëri xal ay wax naa ne li baatil la xel mënu ko nangu nangam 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 da ngay gëm nangam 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 mais ñoom leen xam nañ fit dañ koy wax ci biir waaw ñoom gëm nañ ni yàlla ak xaj bale dox ci mbedd mi benn la waaw ni ko Ibn Arabi waxee at-ta'i wa man kalbu wal khinziru illa ilahuna wa ma allahu illa rahibun fi kanisatin waaw xaj beeg mbaam xuux mi ñëpp yàlla lañ waaw ñu ne yàlla abla benn bu nekk ci église bi benn la loolu pas-pasu wahdatul wujud ñoom nag dañ koy fësal waaw moo tax seen wax yooyu du la yéem soo xamee li ñu gëm boo xam ni yàlla ak leneen nga tëkkale jàpp ni benn la dégg nga kookee boo saaga alxuraan du yem kenn waaye lan mooy yéeme mooy taxawaayu jullit ñi ci waa jooju waaw la moo tax moom fit la moo tax moom li ma wax ci alxuraan ñama ko wax ci bindu jiw ak jiw ak jiw lu tax ñamul ni bindum jiw sama daalu sëriñ ko gën su ko waxoon du fanaan këram waaw du fanaan këram amaana su du fanaan ci dëkk bi wala bu fanaanee amaana tama du ko ëpp kon moo ko tey xam na ni bu saaga alxuraan dara du ko si fekk xam na ni bu saaga yonent bi dara du ko si fekk xam na ni bu saaga julli woor azaka aji màkka dara du ko si fekk moo tax mu ñeme ko waaw kon loolu mooy taxawaayu jullit ñi la alxuraan àggul fenn waaw yàlla yonent bi sëñ bi sa juróomi dërëm sa xaalis ku la ko tiriyaan da nga koy yóbbu police da nga ñu ngi wax fi dëkk bi ñi sàccoon ay milliards ñu naan dañu kii nañ dee ci kaso bi nangam nangam parce que nit ñi loolu mooy itteel nit ñi seen i dërëm moo leen itteel seen dërëm ku ko jël na nga dee ci kaso bi waaw amma seen diine seen téere àggu leen fenn waaw parce que waa ja ko waxoon ba coow la bare dafa génnaat ni maa ko wax wane sax réew na jëm ci borom bi ni yomal kaam sax day taxaw ak borom bi nangam loo xam ne jarut a jaarat mooy lan mooy waaye li nga xam ne dara du ko ci fekk dafa xam ne lii dara du ko ci fekk waaw da koo leer ne lii dara du ko ci fekk mën na wala mu wax lu ko neex ndax xam ne nit ñi fi leen alxuraan toll li toll leen fenn alxuraan daal bu di jeewee wala nangam ba amee ni ñëw wala kii ko jël seen xaalis dem seen yoon barkeeloo jàng ko di tëjaat kii la waaw alxuraan du loolu nag alxuraan yàlla ko indi ngeen mu dundal xol yi waaw delloo nañu ci yàlla seen adduna baax seen àllaxira baax waaye ñàkk a taxaw défendre alxuraan maanaam loolu àndul ak li nga xam ne dafa bokk ci gàddaay alxuraan te jullit ñi dañoo gàddaay alxuraan gépp gàddaay gépp gàddaay loolu yooyu te nag gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ay wax ba kenn ci soxnaa mi ni ko anahliku wa fiina as-salihun ndax yàlla dinañu alal te nit ñu baax naa ngi suñu biir mu ngi naam ida kasura al xabat yonent bi ni ko waaw
yàlla dina leen mbugal fekk ñu baax ñaa ngi seen biir te yàlla bi mbugal den mbugal ñu baax mooy lu bon su siiwee te kenn terewu ko waaw su siiwee te ñu baax ña noppi ne dañ cay maam seen yo new ca yàlla na leen di mbugal mbugal daal ñële après ku ne dekki sa yéene kon ni yeewu waaw lii waxi xamadi la joo xam ni foo ko nattu wees na ko waaw foo ko nattu wees na ko te daa nekk wax ju gën a fës rek mais bis bu nekk nga dégg wax ju xaw a jege lii wala wax ju wane doyral téere yàlla bi doyral alquran loolu nag yow ci ab jullit